wax leen Djiné day ñëw yes waa dama ne sama asiko man yaa ngi noonu Djiné rek la ñuy toog yesaay
auzu billahi mina seytaani rajim ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli si leen tamit sant suñu ñaari waajur di sant ñi fi teew ñëpp di tuubaat bu baax di jégalu waa koñ bi inte 6 Darou Missel sama dëkkandoo yi maa leen di baalu àq bu baax a baax a baax waaw parce que dérangement bi quoi maa leen di baalu àq bu baax a baax benn xale laa rek boo xam ne liñ nekk moo laaj lii moo tax maa leen di tuubal bu baax di nuyu monde entier waaw di leen nuyu yéen presse yi parce que tey ku ne xam na ne ay mbër yu mag ñooy def open presse ay mbër yu mag man sama jëmm bu xeebu bi mu tax ngeen déranger wu bàyyi seen lépp ngeen man maa leen di sant bu baax di leen wax kontaan naa bu baax a baax si teewaay bi sama xol sedd na di wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jaraw rak maam Cheikh Ibrahima Fall di nuyu sama Serigne Cheikh Abdou Karim Mbacké yàlla yàggal ko fi di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu ñëpp waaw di nuyu ñëpp di nuyu sama staff bi bàyyiwuma kenn ñi nga xam ne ñoo tax lii sotti maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax a baax a baax waaw di rendre hommage nag kii ma sol ma koy rendre hommage Ifra sama xarit la sama doom day ko doon sol si man la ak Amdi Moustapha Thiat waaw di leen ñaanal yàlla xëy leen àjjana oyofal suuf seen kaw waaw. nga jëm le 31 décembre di journée boo xam ni ñu bari min nañ ko ci wàllu làmb nga jëm ci bëreeg champion bu bari champion bu mag muy Ndongo Lo lu waral nga jël combat boobu ak lan mooy tax itam ngay bëri ci journée Fallou Ndiaye lu waral loolu. waaw Fallou Ndiaye suñu mag la suñu kilifa la nekk ni ku sori si ñun te tey journée yi muy tëgg ay journée espoir la te ñun ay espoir lañ si làmb tey fii mbër yi mag yi toll ñun ñooy seen relève kon Fallou Ndiaye su ma bëraloowee ça me fait plaisir ma bëreel ko waaw combat bi nag li tax ma jël ko dafa bokk si suma yoon bokk si lim bi il fallait que kon ma bëre ak moom di ñaan yàlla ndam si kawam champion la mbër la waaye làmb moo ñu boole ñoo ngi ñaan yàlla ndam ci kawam ci barke Sëñ Fall. amiin waay xam nga ki ngay bëreel moom Ndongo. avancement sax 100 pas avancement la waaw parce que bu nga xam ne victoire moo leen yóbbu si kanam te mooy tax say mbooloo ñu gën di yokk kon moom la ñu bëri na ñu ñaan yàlla eggale ñu foofu waaw. ba nga gis journée bu toll moom man maa def mbir mu ndaw ci journée boo xam ni journée fête la muy le 31 décembre. mbër bu ndaw si xel la mbër bu ndaw si xel la mbër bu ndaw amul licence 10 000 francs lañ koy defaree te Modou Lo moom la koy defaree Balla Gaye moom la koy defaree waaw man champion la ay champion doomu la ku gis sama ginnaaw gis ay boobu ku gis ay Mbacké xam nga gis ay Modou Fall ay Abdou Seye instant bii su ma liggéey parce que xam nga benn gis naa sama mag xam nga kon man Papa Boy Djiné ay yeneen gars kon man mënu maa ñàkk a bëri na ñu lan la laaj bëri na yow sax bëri na laaj war a waaw li mu laaj sama instant yéen si presse bi laa koy wax sama ànd ak guerre liggéey naa li may liggéey man ak sama instant incha allah la balaa ngay am instant cadeau la ma daal waaw jëlee na bu ngeen taxaw bu ngeen taxaw waaw champion moo koy daal waaw man damaa lay bëgg champion bu ma bëree tuure bu ma kañ bu ma utal ñoom man dama bëgg daan samay morom daan samay mag daan samay liggéey waaw parce que xam naa peut-être dawul sax ñu ngay xeex ci combat ah ñu ngay xeex ci combat waaw lu ma andi fekk ko fi lu ma andi ñu ngay xeex ci combat ma ne la lu ma andi fekk ko fi yow làmb bëri jox nañ wax kon man bëri naa ñëpp muy xeex muy bàyyi la waaw man nag xam nga xale laa waaw signature contrat bu bëri ñu may wax ni nga waxee mais man ma nekk ni koo xam ne su ma amee bés may jaay sama bés mais yàlla xam na ne du ma respecté la du ma jox cër la sama adversaire potentiel la damay ñaan yàlla ndam si moom baax a baax di sàkku ñaan xam fi ma dëkk consulté yi maa ngi
xam nga képp kuy wax bii rek maa ngi lay wax ne ñaan baax a baax a baax a baax di nuyu waa Keur Massar waa Darou Missel ñëpp ak moom àñse di wax ñaanal sama bis. ok yow daal fi nag fekk fi mbooloo bu bëree bëri comme d'habitude comme ni koy defee saa su ne ñoo ko sax di mobiliser wu dëgg yàlla te muy fekk fi mobilisation bu am solo lan moo waral mobilisation ak sa diggante. mobilisation bi ba 31 dina la gën a jaaxal parce que 2 millions laa jëloon pour si ay biir 2 millions laa jëloon pour si ay biir 5 ko laa jëloon avant na tey maa ngi ñëpp ñu ngi seen liggéey waa jëloon moo tax mais mobilisation bi le 31 la lay gën a yëg mais man xale laa rek bu si nekk dama laa jox li nga moom kon bu ñu ko delloo rek yow maa ngi suba. ah pare nga li nga wax ren man maa ko jël des ma ko gis sama xel. ah doo xool waaw mbooleem kenn ku ko wax quoi say bët a koy jàngal sa xel xalam après yow ngay teg après la wala am na solo bu ñu lay jéem man ngay tàggatoo ak ngeen ngay woo ci combat bi. waaw damay sant yàlla rek xam nga di julli si réew bu baax encore une fois ñaanal sama yaay bu baax ay sama kër yàlla yëkkati ko si jàmm ak salaam sama kër sonn xam nga samay waajur xarit sama yaay bu baax xam nga di nuyu ñu si lalu hôpital yi yàlla yëkkati leen ñi gaañu yàlla xel leen àjjana ñi nekk si ay toof caabi fi leen ginnaaw yàlla génne leen si teggal leen nattu bi di ñaan comme ni ma koy waxee sax suñu président de la République maa ngi lay ñaan en tant que suñu président yi ay citoyen suñu mbokk yu bëri si biir kaso bi ñu lay ñaan classe bi bëri na li ngay bàyyi nga gën koy yokk rek nga gën koy yokk ndax ñu jël suñu loxo mën a liggéey seen réew waaw di nuyu monde entier di nuyu sama waa dëkk fii ma fekk ndax man doomu Keur Massar laa man Keur Massar laa waaw kon maa ngi woo waa Keur Massar bi yëpp c'est le 31 décembre maa ngi leen si woo xam nga 11 quartiers yi nekk Darou Missel benn 11 quartiers yi sama ay séeréer la dafa dem final moo war a bëri nag 31 maa ngi jël coupe bi la koy jëli coupe bi ah ñooñu ñaanal ay séeréer di réussir di ko ñaanal sama bopp xam nga di woo ñu may jàppale nii ku si mel ni maire Djiné ba Ndiaye suñu maire la maire boo xam ne ñu mës a gàntal daf ñuy jàppale chaque jour doomam xam sax daa nga ko yàlla defal jàmm teg na ko xam nga di woo ku si mel ni Papa Sall moom tamit suñu garaan la Lodi da siy jàpp di woo Souleymane Dramé mu ñëw jàpp si bu baax Mbaye Gueye ñu koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax Mbaye Gueye ah di woo Maysa mu ñëw jàpp si bu baax a baax ñu bu ndaw France moom tamit ñu ngi dégg ay conseils mu ñëw jàpp si bu baax Khadim Fall Marseille yaa ngi dégg ñu ngi siy woo tamit ku si mel ni Patois président Manko ñu koy woo mu ñëw jàpp si bu baax président Pambaay président Manko mi nekkal ñu koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax ku si mel ni Alou Nante ñu koy woo Badou Thiola ñu ñëw jàpp si yaa ngi comprendre di woo ku si mel ni xam nga waa Sall les journaux bi may antenne nice xam nga gisoo ñoom Assane ak xam nga waa Sall bi yëpp maa ngi si sant bu baax di gërëm Babacar Touré sama mag la xam nga am na Moussa Fall laa doon xoolee jàppale ko si baax yaa ngi comprendre di woo képp ku nekk Keur Massar ak képp ku ma fàtte ah di woo tamit sponsor yi ñu ñëw jàppale Fall Ndiaye parce que ay xale la ñuy jàppale xale yi jàppale xale yooyu ñu am si société bi lañ koy delloowaat ko dañ ñëw jàpp si baax a baax man Djiné bu ndaw la maa ngi woo waa Guédiawaye waa Gounass di woo sama waa muy jëm te doon dégg sama famille maa ngi woo ñëpp di woo waa Guédiawaye bi ñëpp xam nga du ma limee ba jóg tey dañuy def déplacement Guédiawaye ba fii donc maa ngi sant ñëpp gërëm ñu képp ku ma fàtte rek incha allah rabi xaaral balaa jaajëf gars yi. man ngay dégg sa adversaire ma waxoon mu jeex benn. Suudu Djiné wana fitiri sukaare Suudu Djiné wana fitiri sukaare bés bi boo si tegee loxo ñu àbb ma ko say loxo neemu Djiné nag xale da koy yëngu yaa ngi gis jëm bu Djiné bëggee defar ku yëg daal